salaamaaleykum samay soppe samay am di jàmm maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu yàlla borom yërmande te di leen bégee fu waay mën a nekk fii ci réew mi ak ci bitim réew ak ci àdduna bépp ak ñépp ñi nga xamante ni ñi ngi déglu émission bi nga xamante ni jëm na ak njàngale mi xalaatal ci sa mucc mbokk bi benn yoon rekk ngay jaar ci àdduna duma tàyyi mukk di ko wax kon sa giiru dund fii dafa am solo lool nga xalaat ci sa mucc laata ngay génn àddina ndaxte loolu la yàlla bëggul mukk nga sànk waaye bëgg na ëllëg boo génn àddina nga mën a nekk ci jotaayam ba faaw di ko màggal te foofu amul sonn amul mettit amul coono waaye da nga dëkkee di ko màggal te doo jug ci di ko sant ci lépp li nga xamante ni moom la def jaarale ko ci Yeesu Kirist mi nga xamante ni joxe na dundam ca bant ba ngir yow ak man kon mbokk mi jërëjëf bu baax ci may nopp gi ak topp gi saa su nekk suñu mbégte ndaxte dañuy faral di wax ne kiy wax kiy déglu mooy mbokkam kon yéen a tax ñuy wax te li ñuy wax ci yéen lañ ko jëmale timit te loolu mooy suñu yéene mbokk yi tey ñu ngi ci injil bi téere bu njëkk saar ñaar fukk ak ñett aaya benn ba fukk ak ñeent maanaam fii dañuy gis Yeesu gëdd xutbakat yi farisiyen yi kilifay diine yooyu jamono Yeesu yi nekkoon bànni saale seenu naafeq ak seen dundu ngistal déglul bu baax li leen Yeesu wax saar ñaar fukk ñett aaya benn ba fukk ak ñeent mu ne gannaaw loolu Yeesu waxoon na mbooloo ma ak taalibe ne leen xutbakat yi ak farisiyen ya ñu ngi toog ci jàllu Musaa lépp lu ñu leen wax nag def leen ko te sàmm ko waaye bu leen roy seeni jëf ndax dañuy wax waaye duñu ko jëfe dañuy takk sayu diis yeen leen ci nit ñi waaye duñu nangoo laal sax ak seen cati baaraam dañuy def seeni jëf yépp ngir nit ñi gis leen di takk ay téere yu rëy tey rëyal seeni lari mbubu ca reer yi xew yi toogu yu yiw lañuy taamu tey féete kanam ca jàngu ya dañoo bëgg ñépp nuyoo leen ñaari loxo ca pénc ma di leen wooye kilifa yi waaye yéen bu ñu leen wooye kilifa gi ndax kenn rekk moo di seen kilifa te yéen ñépp ay bokk ngeen te bu leen tuddee kenn seen baay ci àddina ndax kenn rekk moo di seen baay kii ci kaw bu ñu leen tuddee it ay njiit ndax kenn rekk moo di seen njiit mooy Kirist ki gën a màgg ci yéen mooy ki nangoo nekk seen surga ku yëkkatiku dees na la suufeel ku suufeelu ñu yëkkati la mbokk mi lii la Yeesu wax taalibe yi jëmale ko ci farisiyen yi nga xamante ne lañ doon dundoo Yeesu nee na leen maanaam xutbakat yi ak farisiyen yi ñi ngi toog ci jàllu Musaa mbokk mi fàttalikul ne ñoom la yàlla sant sas xamle ak firi li nga xamante moom mooy yoonu Musaa Yeesu neen la ngeen leen déggal waaye nag bu leen roy seeni jëf ndaxte lépp li nga xamante ñi ngi koy jëf dëppoowut ak li ñuy jàngale waaye li ñuy jàngale lu baax la yéen na ngeen sàmm te jëfe lépp li nga xamante ni yoonu Musaa wax na ko parce que kàddu yàlla bu wér la ndaxte dañuy wax waaye duñu ko jëfe mbokk bi loolu mooy naafeq maanaam farisiyen yi dañ doon wax ak a jàngale loo xamante ñoom ci seen bopp daawuñu ko dundee moo waral Yeesu artu fii ay taalibeem ne leen bàyyi leen ci xel kàddu yi ñu wax tukkee ci yoonu Musaa dëgg la waaye na ngeen moytu seeni jëf ngir bañ ñoom itam ñu fàbbi leen ngir bañ ñoom itam ñu xëcc leen ci nit ñi dundee waaye yéen waru leen a dundee noonu dañuy takk sa yu diis yeen leen nit ñi waaye duñu ko nangoo laal sax ak seen cati baaraam maanaam dañuy sonal mbooloo mi di leen liggéeyloo di leen metta di leen yendu diis waaye ñoom itam xalaatuñu ko laal wala sax ak a dimbale ñooñu nga xamante ñoo nekkoon seeni taalibe amuñu woon ci ñoom benn yërmande ci tënk dañ leen doon noot di leen jàppe niki ñoo xamante ne ay jaam lañ waaye teg seen bopp fu kawe te yàlla bëggewut ak koo mën a doon ak daraja joo mën a am ak lu la yàlla may bëggul mukk ngay noot sa morom di ko jàppee jaam mbokk mi loolu na nga ca bàyyi xel bu baax yow bi may déglu waaye ngir loolu mën a am nga mën a xoolee sa morom niki koo xamante ni ngay xoolee sa bopp am yërmande ak cofeel
da nga soxla mbëggeelu yàlla bu baax ci sa xol te mbëggeel googu gëm Yeesu Kirist rek mooy waral mbëggeel yàlla mën a baawaan ci sa dund. dañuy def seeni jëf ngir nit ñi gis leen di takk ay téere yu rëy dañuy def seeni jëf ngir nit ñi gis leen loolu mooy ngistal. ngistal mooy lépp li nga xam ne da nga koy def waaye nit ñee tax nga koy def ngir bëgg nit ñi gis la ak tàgg la ak kañ la ak bàkk la ak wax la waaw góor waaye defoo ko te yàlla tax. kon Yeesu artu na foofu taalibe yi ngir ñu bañ a mel ni ki pharisien yi nga xam ne dañuy def seeni jëf ngir ngistal di takk ngan di téere ngir nit ñi bëgg leen a jàppee ay nit yi diina ay kilifa yu yiw waaye lépp luñ doon def ngistal rek ko taxoon waaye yàlla xamoon na seen xol. yow man ak yow mii yàlla xam na suñu xol kon lépp lu ñu def nañ ko def rek te yàlla tax bañ cee séentu pay nit bañ cee séentu kenn delloo ñu njukkal waaye ñu mën koo def ak xol bu laab ak xol bu lewet mën koo def ak suufeelu gu mat sëkk xam ne yàlla lañ koy defal soxlawuñu di wane suñu jëf ci kanamu nit ñi. ndaxte nit mën na laa bàkk tey kañ la waaye suba mooy kii taxaw di la tëkku wala mooy kii taxaw suba ak yëkkati yenn kàddu ñaaw di ko teg yow. dañoo bëgg ñëpp nuyoo leen ñaari loxo waaw dañoo bëgg nit ñi di leen wooye ay kilifa dañoo bëgg nit ñi jox leen cër waaye ñoom joxuñu kenn cër dañoo bëgg nit ñi weg leen waaye ñoom weguñu kenn waaye yéen bu ñu leen wooye kilifa Yeesu nee na bu leen wut kilifa ak a ñoddi ngir nekk kilifa ndaxte moom ñëwut ngir ñoddi ni ki nekk kilifa déedéet wala toog nit ñi di ko liggéeyal waaye Yeesu dafa ñëw nekk surga. loolu la jàngal ay taalibe man ak yow ngir ñu bañ a xoole suñ bopp ni ki ñoo xamante ay kilifa lañ wala jàpp nañ ci toog yu kaw wala jàpp nañ fu kawe lañ war a toog ñeneen ñi duñu liggéeyal waaye dañoo war a nekk surga ci jekk ngir liggéeyal suñu morom ndaxte ki bëgg a nekk njiit war naa nekk surga war naa nekk gën a suufeelu war naa nekk gën a tuuti ci ñi nga xamante ñoom ñooy ay mbokkam. kon mbokk yi kàddu yi dafay kàddu yu wér yu neex lool te mat a bàyyi xel te mat a jàng ak ràññee gu mat sëkk. tey jii am na nit ñu mel noonu ñu nga xamante ni dañuy wut aw tur ak daraja ak kilifa waaye amuñu benn suufeelu gu mat sëkk ngir sax mën a may moroomam kaasu ndox. kon Yeesu nee na moom ñëwut ci boppam ngir wut kilifa ak daraja waaye dafa ñëw ngir nekk surga. surga mooy jekk ngir liggéeyal ñëpp defal ñëpp lépp li nga xamante ni noonu nga bëgg ñu defal la ko Yeesu ne na nga ko defal noonu sa morom. Yeesu ne bu leen tuddee kenn seen baay ci àddina. kon faaw fii mat naa leeral ngir ñoo xam dëgg la am nañu ay baay fii ci àddina ay baay yoo xamante ni ki yaram yu juddoo ci ñoom ay baay yoo xamante yàlla daf ñoo jaarale ci ñoom waaye baay bi Yeesu di wax fii mooy yàlla ci boppam nga xam ne mbëggeelam ak mbaaxaayam kenn mënu koo nattale amul kenn kuñ ko mën a méngale fii ci kaw suuf ki baay bu mel noonu amuñu baay bu mel noonu amul beneen baay boo xamante mën nañu koo méngale moom yàlla mi nga xam ne mooy suñu baay foofu la Yeesu bëgg a waxee mooy baay bi ñu bëgg baay bi fees ak mbëggeel baay bi fees ak yërmande baay boo xamante ni suñu baay yi nga xamante moom lañ am fii ci àdduna maanaam mbëggeel gi yàlla am ci ñoom ci ñun maanaam mbëggeel googu ñoom mënuñu ko am ci ñun yenn saa yi sax nga gis baay bu bañ doomam wala bunn xataat doomam wala dàq doom wala génn kër doom waaye yàlla mi nga xamante mooy suñu baay du ñu def noonu waaye daf ñoo fonk te daf ñuy day def lépp ngir ñu bëgg daf ñuy defal daf ñuy taataan daf ñoo bëgg ba fu mbëggeel mën a yem kon nekku na maanaam suñu baay yi ñu am ci àdduna ñu bañ leen wala ñu dëdd leen déedéet waaye baay bi ñu am mooy yàlla ci boppam mënuñu ko méngale ak baay yi nga xamante moom lañu am fii ci kaw suuf bu ñu leen tuddee it ay njiit ndaxte kenn rek mooy seen njiit mooy Kirist mooy suñu njiit ci moom la ñu wékk te it moom mooy suñu njiit moom moo ñu jiite ak loo mën a liggéeyal yàlla Kirist mooy suñu njiit moom moo nekk ci bopp bi du nit dëgg la yenn saa yi mën ngaa liggéeyandoo ak nit mën ngaa nekk ak moom maanaam bokk ak moom di liggéey waaye Kirist ci boppam mooy seen njiit moom nga war a jàpp ne moom ngay liggéeyal du nit kon ci moom nga war a wékku ci moom nga war a dénk moom nga war a def coobareem moom nga war a wuta neex saa su nekk di xool naka nga koy liggéeylee ak naka la liggéey bi mën a jëmee kanam kon kàddu gi ne ni képp ku yëkkatiku dees na la suufeel waaye képp ku suufeel dees na la yëkkati kon mbokk may déglu pour nga mën a suufeelu da nga soxla yiw yàlla pour nga mën a suufeelu da nga soxla lool wàññeeku ci yàlla moom mi mën a wàllu siyaan sa dund ngir nga mën a am suufeelu gu ma sëkk waaye boo bëggee yàlla yëkkati la na nga suufeelu yow may déglu ndaxte yàlla ci boppam dafay bañ ñëpp ñi nga xamante dañ yëkkatiku waaye tamit dafay yëkkati ñëpp ñi nga xam dañoo suufeelu kon suufeelul mbokk mi te yàlla dina la yëkkati waaye ñaanal yàlla ngir mu def ci yow doole ak kattan ji tax nga mën a suufeelu
waaye gannaaw ba nga wàññee ko ci moom dénk ko sa dund dina la may nga mën a suufeelu. jërë ngeen jëf ci déglu bi, maa ngi leen jox dig daje beneen njàngale mi di ñëw di ñaan yiw yàlla barkeel leen ba beneen yoon.